daara yi nga xamante ne bii ñoo nekk fii au niveau de Xeredo Mbaye Gueye xam naa soo jamono may waaye tàcc la leen waay tàcc leen trop bi waaye bu leen jiwal xaw mi da leen ko tàcc bu baax a baax a baax a baax Mbaye sama technicien xam naa ni moom sababatul qur'aniya bi nga xamante ne si doon na taw ci diggante école wala daara yi nga xamante ne bii ñoo nekk fii au niveau de Xeredo Mbaye Gueye xam naa soo jamono may waaye tàcc la leen waay tàcc leen trop bi waaye bu leen jiwal xaw mi da leen ko tàcc bu baax a baax a baax a baax Mbaye sama technicien xam naa ni moom wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam waaye ci santam. ñi ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom dollee ko fee yàggal te may ko wér banaali ak yéene ji mu defe ko ni mu ko bëggee ci barke Seexul Xaddim. ndaka noonu Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Modou Moustapha Fadilu ak magam ju baax ja Serigne Jili ak mboolem njabootu Serigne Modou Moustapha lu gépp waaye ñu njëkkanteeg temps bi présenté leen délégation yi fi teew yëpp waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké moom Serigne Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba Mbacké doon jàmbaar ju baax te gore mi ngi nii ànd ak ñun jotaay bi waaye mu fekk si fi soxna Isa Mbacké ahlu café moom it doon jàmbaar di nit koo xam ni am na taxawaay bu rëy boo xam ni def na ko ci lislaam ndax ay daara bareel na ko bëreel naat ñu mu yar soxna si ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. am na wenn way woo xamit yàlla dogal na moom képp a ko am ab leetar boo ko bindoon bind ci ahlu café kenn amul droit dajj ko te ñëwul xayra ci moom te it nag néewul bu mu doon góor la kon soxna si ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay dalalit sa doom ñi soxna Rama doon jàmbaar lool moom it. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci sangub sang yi Muhammad alayhi salaatu wa salaam di sant bu baax a Seexul Xadim radiyallahu anhu di ñaanal alxalifatul xaam li tariqati al muridi a Seex Muhammadin il Muntaxa Mbakke xafidahullah wa raa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. ñoo ngi siyaar bu baax Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite association bii ñuy wax ATL mu taxawaloon concours bu am solo mu nekkoon ci ñaari pàcc di concours ci daara yi waaye def concours ci école yi dëgg yàlla bañ ko commencé ba léegi ñoo ko ànd. ñoo ngi ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex jotaay bi suñ borom may na ci kattan ak man-man ak fekke bañ àggale ko ni ñu ko bëggee. tey ñu ñëw fii ci final bi ñu war a xam ki jël première ak ki jël deuxième waaye ak ki jël troisième. bala ñoo joxe résultat yi nag gone yëpp danañ toog ñu jàng ay aaya ñëpp déggal leen su ñëpp daane leen incha allahu taala ñu joxe lijaasa yi mooy ki jël première ak ki jël deuxième ak ki jël troisième. ñoom dañoo waxoon ne 10 xale yi 3 première lañ ci soxla maanaam ñett ñoo xam ne ñooy jël première lañ ci soxla ñett ñooñu lañ tànn wutal leen ay neexal. ki jël première dana am neexal bu am solo ki jël deuxième kasaaka nit noonu dana am neexal bu am solo macha allah waaye ki jël troisième it dana am neexal bu am solo macha allah taala waaye ñeneen ñi nga xam ne nag yàlla dogal nañ participer nañ ci concours bi waaye jëluñ ñooñu dañu am ay neexal waaye di leen ñaanal suñ borom bu déwénee ñoom ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jël raw gàddu gi. Allah والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ورمان صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. هو الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البشر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البشر خاسئا وهو حسير. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله العظيم. ما شاء الله تعالى. أعوذ برب الفلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا
سرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت صدق الله العظيم. ما شاء عبس وتولى. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة صدق الله العظيم. النازعات غرقا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاشرة صدق الله العظيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi rek Serigne Cheikh Alim Dieng ibnu Maam Cheikh Issa Dieng mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba mu jot leen ñu nuyoo bi te ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ak bépp membre boo xam ne yaa ngi bindu ci association bi ki ko commencé ba ki si mujjee bokk ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di dalal bu baax a baax gan ñi nga xam ne ñoom ñoo wuy si tey jii ci bis bi buy bis bu am solo bis boo xam ni dafay jëmmal bu baax a baax xar kanamu Xayra rawatina association bi ñu bokk di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bi buñ tuddee Soxna Diop madame Mbacké
ak soxna Khady Sow rek dañuy yóbbaale ñëpp ñu ngi leen di dalal bu baax di leen wax bu baax association bi ñu ngi leen di dalal bu baax a baax di am contentement bu baax ci teewaay bi gis nañ lépp ci noonu rek la ñuy ñëwee ci li nga xam ni moom moo tax ñu jël kàddu gi muy association bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko créé 12 avril 2014 boobu ak léegi moom moo mat fukki at biñ ko créé ak léegi di ay ndaw yi ko créé di ndaw yu bëgg seen gox di xenj bu baax a baax bëgg-bëggu quartier bi ñu nekk si booba léegi biñ si nekkee ak léegi ku nekk gis na yëngu-yëngu yi ak liggéey bi nga xam ne association bi ñu ngi koy liggéey fii ci quartier bi ndax ginnaaw bi ñu nekkee ay ndaw dëkk fii ci quartier bi li ñu njëkk a xalaat mooy quartier bi ñu dëkk kenn du ko defar kenn du ñu ko defaral di ñu bàyyi bi ñu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoom dañuy seqaloon liggéey boobu ku si demee ni suñu mag sëñ Moulay Diop Serigne Moustapha Ndiaye ak Moustapha Amar ak Serigne Mbaye Guèye ñoom it ñu jàpp ci bu baax teg ñu si aw yoon ba liggéey bi taxaw ginnaaw bañ ko taxawalee ak léegi kenn ku nekk nga nekk xayra wala nga nekk sax biti xayra dégg nga yëngu-yëngu association bi doy na ci yëngu-yëngu association bi ñun la rek fexe nañ ba boole mag ñi ak ndaw ñi fexe ba boole ñi nga xam ne suñuy baay lañ ak suñuy yaay ak suñuy ndijaay ak suñuy mag ak suñuy rakk ba nga xam ne ñun ñëpp boo ubbee suñu xol da ngay xam ne ñii dañoo bëggante te yàlla tax te association bi suyee na ci lu bëree bëri. Xaadim nag li nga xam ne moom la jiite association bi kenn ku nekk si ñun xam na bu baax a baax ni ndaw la loo xam ni doy na si rek ñu ni la si hôpital Sëñ Mudu la nekk di fa liggéey di faj ñi nga xam ne yàlla day dogal ñu wéradi mais Xaadim bëgg gi mu am ci quartier bi moom mooy feeñ ci association bi moom mooy feeñ ci hôpital bi boo ko fekkee muy liggéey bu am solo boo xam ni def na ko seen année bi njëkk na fee am bi mu amee nekk doon président waaye bokkoon nañu fexe ba andi ko ci association bi ñu ko doon doxal bi mu ñëwaatee nekk ci boobu tamit kenn ku nekk gis na ni association bi ñi nga xam ni ñoo fi njëkkoon a nekk ñu bari nekkatuñu fi fexe na ba dajalewaat ñi nga xam ne ñoom la tollool génération fexe ba dajalewaat ñi nga xam ne ñoo ko féete mag fexe ba dajalewaat ay papaam ak ay yaayam fexe ba dajalewaat mbootaay yi nga xam ne dañuy liggéey ci association bi ñoom ñëpp ñu waat bokkaat ci association bi loolu rek doon na ci bilan boo xam ni en tant que ndaw ba pare bëgg sa gox fexe bay dajale say mag ak say rak ñu bokk fenn fu ñuy waxtaane di yëkkati seen juróom ak seen fukk di ko dugal ci association bi kon nag Xaadim ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax liggéey bi nga xam ni moom lay def nii muy jongante bi nga xam ni moom lañ doon def ci tari alxuraan bii nga xam ni tey jii la mujjantal bi maanaam final bi nga xam ne moom lañ war a def nañ ko lu mat juróom benn yoon ak bi nga xam ne moom lañ doon def si jàkka ji di si tari alxuraan te Cheikh Abdou maa ngi ko nuyu bu baax te doon wax léegi nii te defoon ko si jàkka ji bii mooy juróom ñetteelu yoon bi ci la final bi nekk ñi daanee suñu cadre rek mooy suñu yaayi mbootaay yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon depuis 2014 ba léegi bu ñu tuddee soxna Wàllu Sey ak soxna Seynabou Fall soxna Fat Demba ak soxna Fadiama Diop ak soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi rek dafay matale yëpp ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen wax ni seetaanu leen ñu si dara lépp loo xam ne ñu ngi ci yéen a ngi ci ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ñu ak yéen ba lépp lu ñu bëgg ci quartier bi ñu ànd ko ak yéen ba matale yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu jub si kàddu yi rek ñoo xam ni yàlla suñu borom su dëng ñoo xam ni maam Thierno Diouf mu xebu mi loon ñu ngi santaat baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul haam di tarihatul muridiya mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba Serigne Ousmane fi nga daaneele say kàddu rek la ñuy tàmbalee man maa ngi fi ñëw ci délégation turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député coordonnateur Pastef bu Touba mu ni ma woon naa ñëw fii ànd ak soxna Khady Sow ci bis bii nga xamante ni dañ ko cee féetale ak cër mu nekk ci panin ndax soxna Khady Sow ci njabootam la bokk njabootu président Ousmane Sonko la bokk njabootu président Bassirou Diomaye Faye ci la bokk ba tax na Serigne Cheikh nee na lii mi ngi koy rafet lool tey
dafa nekk ensemble mënul ñëw waaye kon moo doon ñëw ànd ak jataay bii ndax xayra gi koñ bu ñu miin la lu ñu xam la te sëñ Ousmane lim daaneele ci Soxna Xadi rek moom lañ xam ci moom ndax bu dee dañ koo tudde ab bis ñu déplacé wu Pastef Touba ñëw ànd ak moom kon Soxna Xadi lim doon ci procès bi xam nañ ko Serigne Cheikh nag nee na association bii nga xamante ni sii moo organisé lii nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di siyaare mi ngi leen di tàllal loxo ndax lii dara da koo ëppul ndax li yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax xayrukum man allama alquran wa allamahu kon lu mel nii bu amee nee na moom mi ngi leen di tàllal loxo di leen gën a dénkaat Soxna Xadi Saw ndax Soxna Xadi Saw taxawaayam ci xayra 2 kenn nattalewu ko Soxna Xadi Saw it sëñ Cheikh nee na mi ngi lay gën a dénkaat association bi ndax nee na ni mu lay dénk association bi muy mbooloo mu organisé wu mu ne état da leen a war a accompagnement état boobu nag daa bëgg lépp luy seen soxla ak lépp loo xam ne wartiif la ci association bi nga andil ko mu taxaw ca nam ware ñu defee ko nam ware ba ñëpp kenn ku ci ne li président Ousmane Sonko di wax li ñëpp bokk ñëpp jot loolu moo doon suñuy kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di nuyu kilifa yi ci jotaay bi ci turu Soxna Diop madame Mbacké maîtresse sage-femme d'état bu poste de santé bu Serigne Modou. di nuyu kilifa yi ci jotaay bi ci turu Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne mooy président global Huile Binta di leen ziare bu baax a baax te di leen wax président Khadim soxna si ne kontaan na lool ci bis bi ndax Olof Njaay nee na ku la tudde bis ak ku la tudde doom ku la bëgg la li tax nag ñu tudde ko bis bi ñoom dañ ko leeral bu bëree bari loolu nag nee na mbégteem ca la gën a rawe ndax bis bii nga xam ne bisub éducation la bisub njàng la ak njàngale bisub gën a ñaaxaat xale yi ci wàllum njàng ñu jël bis bii tudde ko ne ko tudd gi la koy tudde nag li waral ñu la koy tudde mooy exemplaire nga fii ci xayra ndax jàng nga jaar ci école yi tey ba nekk maîtresse sage-femme ci poste de santé bu Serigne Modou ngay référence ñu bëgg xale yi roy la moo tax ñu tudde la bis bi kon loolu nee na mi ngi ciy santaat bu baax a baax di ci ñaaxaat xale yi bu baax a baax di leen wax na ngeen gën a góorgóorlu ci njàng góor baax na jigéen baax na liñ ci yokk may kàddu Cheikh Abdoul Karim yi nga xam ne sëriñ bi moom nee na dafa bokk ak ATL koñ bi di dund ak yéen ci koñ bi tey nag bis bii sëriñ Modou teewal na ko ndax teewal na Cheikh Modou Bachir te lépp benn la te di leen wax ne lii ngeen nekk moom mi ngi ci toujours saa yu ngeen ñëwee daal lépp lu man ci yéen dina ko def kon day soog a commencé ak yéen lim jot a defagum ci ATL mu bari mu tuuti lépp nee na day soog a door dafa nekk membre ci biir ATL nekk ci koo xam ne dafa war a liggéeyal goxam moo tax lépp lu ngeen sóobu rek moo ko rakkam Cheikh Modou Fadal ñi ngi ci ak sëñ Moustapha ak ñoom sëñ Modou ndax koñ bi ngeen di liggéeyal asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara nuyoo bi nag ak ziyaar bi xam naa ñaari kàddu yi nga xam ne boole nañ ko war cee wax ñun suñu jëmm matewu ko suñu xam-xam matewu ko waaye ñoom seen baax rek moom la ñu yaakaar ci kàddu gi nu yëkkati muy kàddu sëriñ Modou Kara Mbacké ibnu sëriñ Modou Fati Xari sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Mazamba waaye soxna maam Isa magam ñu bokk lépp yaakaar naa ku tudd xayra faaw nga tudd jëmmam ju tedd ji moom soxna maam Isa Mbacké ahlu café moom sëñ Modou Fati Xari moom sëñ Mazamba mu teew fii moog rakkam ju baax ji ñoom ñëpp ñu jox leen ay cër ci bis bi te bu nu jëloon cër bi jox ko sëriñ Modou Kara rek mu doy waaye sunu ko jëloon tam jox ko soxna maam Isa rek mu doy sëñ Xaadim sëriñ Modou Kara ak soxna si dañoo wax ne
seen taxawaay ci koñ bi day kilifa yëpp xam nañ ko waaye ñi dëkkee koñ bi tam xam nañ ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ki gën a baax ci nit ñi mooy ki gën ci ak njabootam te njaboot gi mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel ngeen dëkk ak ñoom ngeen di def ay démarche ak i effort yoo xam ne dana tax dëkk gi ñu dëkk ci Xayra ñu mën a gis seen bopp ci nga xam ne nit munta ñàkk dund te amul loola ngeen ciy taxatuwaay yu rafet sëñ bi nga xam ne moo nekkoon ancien président bi wax na ko ci wàllu mbale mi ci wàllu yeneen yu bari yoo xam ne dafa jëm ci wàllu santé jëm ci wàllu ndox jëm ci yeneen ak yeneen ngeen di ci yëngu wut ay matériels yoo xam ne tam koñ bi dana ko man di jëfandikoo loolu am solo la waaye nii ngeen def tam muy dajale daara yi ak xale yi loolu dina encouragé gone yi ci xam-xam te Serigne Touba daa wax ne wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lahinil mujrimi képp koo xam ne tere na leen ngeen wut xam-xam na ngeen xam ne kooka moo présenté ci yéen saytaane lañ koy mën a jàppe ku la tere xam-xam rek saytaane la ci yow loolu Serigne Touba moo ko wax kon nag yéen a ngi encouragé xale yi ci xam-xam di leen encouragé ci gëstu ba ñi nga xam ne sax nekk nañ fi te jànguñ man gis naa ne danañ am luñ mën a jëli fii muy leçon bu mag ndax mooy posé nañ xale yi fii ay question yoo xam ne am na mag ñoo xam ne sax mënuñ koo tontu teñ góorgóorlu ci bu baax a baax kon loolu ñu ngi leen ci félicité bu baax a baax a baax sëñ Modou Kara nee na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne ndaw ñi ñoom la réew mi yaakaar su ma nee réew mi ñëpp a ngi ci waaye gox bu ne ña fa nekk bu ñu xeeb seen bopp ndax lépp loo xamante ni mooy développé koñ ba waa koñ bi waruñu jàpp ne kenn leen koy defal waaye ñoo ko war a defal seen bopp kon nag lii ngeen nekk lu am solo la rawatina nag ngeen def ko ci bëggu sëñ Touba parce que mënoon ngeen a tànn leneen waaye bu ngeen tànnee njàng ak njàngale te sëñ Touba njàng ak njàngale nekkoon mission indi ko fi mu def ci loo xam ne kenn mësu ko ci def kon su ngeen tànnee loola di ci encouragé xale yi di leen ci motiver loolu day nekk loo xamante ne bi lu am solo loo xam ne ngërëmal sëriñ Touba mën na cee juddoo waaye ngërëmal ki ko fi nekkal tam muy sëriñ Mountakha mën na cee juddoo rawatina nag soxna maam Isa mi nga xam ne da ngeen koo boole ci liggéey bi ba tànn daaraam tànn ci biir daaraam koo xam ne bokk na ci jongante bi loolu tam nekk na loo xamante ne bi wax dëgg yàlla ñun personnellement ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax a baax ndax lépp loo xam ne daa jëm ci liggéey bi soxna maam Isa képp ku ko feeñal rek mel na ni ñun nga feeñal ndax liggéey la boo xam ne sax kenn mënatu koo nëbbu ndax liggéey boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo dem ba wax ci ba tuur xiiwal ndax dañoo présenté ay gone ñu dem ca daara ja di fa jàng alquran ca kër sëñ Mountakha ci wetam ci kanamam sëriñ bi tàggoog sagoom ba tuur rongoñ saal bi triste ñenn ñi génn kenn ku nekk am noo def ba ñu delsee moom Cheikh Mamadou Mountakha moo wax ne soxna maam Isa su fekkonte ne am na lu may bett ci yoonu sëñ Touba kon lim defal sëñ Touba dana ma bett ndax damaa jàppoon ne jigéen mënu ko waaye moom def na ko wax ko ne ko da ngaa judd ci tawfeexu sëriñ Touba gi ba pare am ci sa jagleeg bopp wax ko ne ko maam jaara su doon imaam su absenté fa mu doon taxaw mën nga faa taxaw kon yooyu ay wax la yoo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko wax soxna si te ku ne xam na ne la yàlla waxoon yonent bi ne ko doo wax ci du ma wax ci bànneexu bakkan waaye moom itam sëñ Mountakha du wax ci bànneexu bakkan kon lépp lu mu seere ci koo xam ne day liggéey ko du sëriñ Touba ba am nangul ko ko kon xam nañ ne loola rek mooy dëgg kon nag cër bu ngeen ko jox fii ci Xayra rek na ngeen xam ne gis na ko te yëg na ko te ànd na ci ak yéen te moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne bi dañuy yëngu ci zahir di yëngu ci baatin ndax ni muy yëngoo ci alxuraan ak hadis di yëngu ci njàngaleem sëñ Touba noonu lay yëngoo ci développement di yëngu ci daara yi di jàngal xale yi di dem ci jigéen ñi di leen yee ci li nga xam ne moom lañu war a xam ci seen wàllu diine kon nag lépp lu ngeen organisé mu ñeel diine ñeel yoonu murit na ngeen xam ne moom ngeen ko organisé kon bis bi xolam sedd na ci guyu ñim fi dajeel ñëpp itam nga xam ne dañ leen ciy jox ay cër ñoom itam wàcc ci ay am ñu ngi leen koy jox bu baax a baax di leen xamal ne xolam sedd na bu baax a baax xelam dal na sëriñ Modou Kara tam loolu la wax mooy waxi magam mooy waxam du ber kàddug boppam waaye day tàbbi ci biir kàddug soxna maam Isa moo tax mu ne ma sooy jël kàddu ci turu soxna maam Isa nag ma yóbbaale cant yëpp muy genn cant goo xam ne mën nañoo wax ne daa jàll ci sëriñ Fallou mu sëriñ Modou Fati Xare ba àgg ci sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Massamba ndax ñoom lépp lu leen defaay defal sëriñ Massamba ko defal ndax sëriñ Massamba tax ñu am kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di wax xale yi nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam xam ne xam-xam addina bi moo ko ittiwoo ci lañ toll nekkatuñu jamono joo xamante ne bi jamonoy folo ak jamonoy taxawaalu waaye jamonoy xotti sa tànku tubéy la ci wut xam-xam ba am ko te soo ko amee tam faaw dana la jariñ kon kaddu yooyu mooy kaddu yi nga xam ne soxna maam Isa waxoon nañ ko jottali di sant sëriñ Dame Café ak xale yi mu àndal ci café gi di sant tam suñu naatangoo bee sëñ Mortala Kan ñu ngi koy ziar moom itam bu baax a baax a baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara ca di leen baalu xaq ca di leen baalu àq di waxe ci kaddu chef de village Serigne Mbacké moom Serigne Modou Moustapha Fadil mu yónnee fi ab délégation ci njiital
soxna maam Aysatu Mbakke Gaawaan ak sëriñ Fallou Ndiaye muallimul Qur'an ñu gën koo xam ci sëriñ Fallou Ndiaye daara ak seen bokk seen xarit mii taxaw di jàkkaarloo ak yéen tey wax ak yéen muy sëriñ Sidi Ndiaye. ñuy jégaluwaat bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci mu nekk kaddu yu kilifa xëy na ñii ñu jiitu woon lañ ci war a wax lépp daanaka wax nañ ca. xëy na li ci des mooy kàddu cant goo xam ne sëñ Mbàkke da koy jotale ci biir mbooloo mi sëñ Mbàkke nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bii nga xam ne amal ngeen ko ci biir gox bi te it mu nekkoon taxawaay boo xam ne moom moo ko waroon a amee ngeen wàccee ko kon nee na loola mi ngi leen ci sant bu baax a baax ndax bu ngeen doon organiser laneen loxoom dana ca tàbbi waaye surtout bi ngeen di organiser lu jëm ci wàllu diine nee na loola it neex na ko lool. te it bu sañoon lépp loo xam ne lu ñu fiy def la mu jëm ci wàllu xéewal wala lu ñu ciy def la mu jëm ci wàllu finance nee na moo koy defal boppam te it moo leen ciy jàppale mi ngi seen ginnaaw it di leen taxaw bu baax a baax waaye it di fasante ak yéen kóllëre lépp lu ngeen nekk mu di ko yëg lépp loo xam ne lu baax la ngeen nekk ci rek nee na ngeen fexe mu di ko yëg ndax bu ko jegee it dana ca jàppe nam ca war a jàppee même bu ko yëgul sax te xam ne yéen a ngi ci waar wi di liggéey te liggéey bi ngeen ngi liggéey moom la waroon ci biir dëkk bi surtout biir Touba wala surtout biir Xayra gi nga xam ne kon lu ngeen nekk rek moom ngeen ko ca nekkal kon nee na mi ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm waaye bi ñuy ñëw it fekk nañ fi sunuy kilifa muy soxna Mama Aysatu Gaawaan fekk fi sunu kilifa Serigne Modou Kara nee na mi ngi leen di siyaara bu baax baax ci turu Serigne Mbacke mënees naa wax ne sax ñoom délégation Serigne Mbacke bi ci lañ bokk ñoom ñoo nekk ci biir ca kanam insha allahu taala kon kaddu yi daal mu gudd gàtt ak cant la rek ndax cant moom munta baree bari ba weesu ak cant waaye munta néew néew it ba weesu ak cant kon mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu nuyoo bu bàyyi ko ci sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallilu jaar ci Cheikh Abdou Karim Mbacké bi jëriñ kër gi ñu teg ko ci loxoy Serigne Mouhamadou Mbacké bi toog mu andil leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a yore station bi tudd ATL Serigne bi yónni Serigne Modou Mbacké ci seen biir nee na ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay Serigne Bassirou nee na dereti ndaw baax la baaxoo ndaw mënut a toog benn place faaw mu yëngu te ndaw lu yëngu jëm ci diine dana yëngu jëm ci ab safaan kon bi leen yàlla xiiree ci yëngu jëm ci diine Serigne Bassirou nee na alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Bassirou Mbacké nee na ñu ngi nuy fàttali njàngalem Serigne Touba ginnaaw nun ñi fi nekk ñëpp ñi ci ëpp ay ndaw lañ nee na téere boobu tudd tasawur sixaar ca buntu bu njëkk ba yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil huda mustaqilu sëriñ bi nee na bërëb bii ak li ko waral ndaw ñuy jàng la ak ñuy jàngale kon nee na mi ngi ñuy dénk jàng waaye ginnaaw jàng itam nañ ci def suñu yitte ba mën a mokkal li ñuy jàng ndax xam-xam dafa am solo lool ci ab jullit rawatina ab taalibe ndax bisa ngi ñëw daanu yëkkati kaddu jam ko ci lislaam daanu yëkkati kaddu jam ko ci diine daanu yëkkati kaddu jam ko ci yoonu murit sa xol di buur nga bëgg a tontu doo ko man ndax amoo xam-xam kon ndaw day jàngi ci bi mu ca tollee moo tax sëñ Bassirou nee na mi ngi ñuy ñaax bu baax ñun ni toll ci jàng nan gën a góorgóorlu jàngi te fonk li ñuy jàng foofu suñu kaddu jaajëfal leen bu baax bi ñu ñëw nag am na hadiya ju ñu joxaale Serigne Modou Mbacké na ko boo demee na nga ko dugal ca biir liggéey ba ak ñaan la nag ndax lu bàyyi ko ci sëñ bi tàbbi ci seen loxo na ngeen xam ne ak ñaan la bu doon ay millions ak ñaan la bu doon ab junne ak ñaan la waaye la ëpp solo mooy yéene ji ko Serigne Bassirou defee ba nga fa yabal fi ndawam kon noo ngi koy sant bu baax Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Bassirou kaddu yi la sëñ Modou noonu naa ko yëkkati jëbbal ko waa ATL noo ngi leen di ndokkeel liggéey bi rafet na koñ bii ni ngeen ko waxee léegi ñun ñëpp ngeen ko defal dafa am loo xam ne
fardul kifaaya la mooy bu ko ñii defee mu wàcc ñëpp bu ko ñëpp bokkoon bàyyi nag mu daj ñëpp fi ne ñun ñëpp mu bokkoon toog ku ne fas say loxo defaruñ koñ bi nekk ba ñun ñëpp koy bokk yëg waaye bi ngeen ci taxawee di ko defar bànneex beeg mbég mi ñun ñëpp koy yëg ku ci bokk ak ku ci bokkul kon ku leen di seetaan daa bëriwul kon na ci ñëpp jàpp ànd ko yéen maa ngi leen sant leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen masawu coono di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne rek teew nañ si jotaay gi yéegi samay kàddu nag en tant que njiitu association ATEL nga xam ne nii moo fi nekk di liggéeyal quartier bi ñu yëkkati suñuy kàddu mu nekk kàddu cant ak ngërëm si kontaan di kontaan si liggéey bi nga xam ne nii ñu ko doon liggéey si jox ji nii ba toll fii waaye tamit ñi nga xam ne ñoo fi àndal su ma nuyoo damay jiital si nga xam ne nii ñooy les autorités religieuses maanaam kilifa diine yi nga xam ne nii teew nañ si bis bi nuyu tamit les kilifa yi nga xam ne si wàllu politique lañu nekkee waaye tamit les notables ak tamit ñi nga xam ne ay invité lañ ñu ngi nuyu ñëpp di masawu ñëpp waaye tamit ñu ngi sant tamit les sëriñ daara sëriñ daara bu ñu si tudd dañuy jiital imam sëriñ Saliou Gueye nga xam ne nii moo yor rabita bi moom tamit doonte dafa xaw a jéem moo tax tuuti jotaay gi ñu ngi koy sant si turu sëriñ daara yëpp ak képp koo ne rek bokkoon na si joŋante bi mu nekkoon fukki daara yoo xam ne nii ñoo doon joŋante si concours bi nga xam ne ATEL moo organisé woon ñu nekk pour édition bi waaye tamit ñu ngi ñëw tamit des directeurs des écoles maa ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiite école yi dañu bokkoon si programme général bi nga xam ne nii ATEL commencé woon na ko def dañu nekk si final bi mu nekk suñu première édition kon ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ak turam ak santam waaye ñu ngi tamit nuyu les candidats ñi nga xam ne ñoo bokkoon si programme bi depuis boobu ba léegi muy école Alxima école Fallou Sarr muy Seexul Xadim nuyu baax Serigne Fallou Sarr waaye tamit nuyu baax école bi nga xam ne mooy Ibrahim waaye tamit di nuyu école bi nga xam ne mooy Cheikh Amadou Ndoumbe Xarbaan waaye tamit ñu nuyu baax les deux finalistes école CFA Gaynde Fatma waaye tamit école Taysirou Xasir ñu ngi leen di nuyu baax di nuyu seen i candidat di leen masawu coono baax a baax nuyu tamit tous les membres de l'association ATEL en commençant par les présidents yoo xam ne ñu fi jaaroon ñu jël si Moulay Diop Moustapha Amar Mame Thierno Diouf ak tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Diop ñu leen di sant di leen gërëm baax si jàppale association bi depuis boobu léegi tawul benn yoon kon président Khadim mu leen di nuyu di leen siyaare baax di jaajëfal ci turu association ATEL te saali ko noonu la ñëw tamit les maires mbootaay maire mbootaay gis nañ ni association bi buy dox ñoom jiwuñ seen loxo ndax ba nga créé ba léegi ñu ngi ànd di liggéey ñoom yaakaar naa ne su ma lim dafa nii rek yaa du toog xumba nga xam ne nii teew na fi nekk ñiite mbootaay ak tamit ñi nga xam ne nii toog si ginnaaw yëpp yaakaar naa ne su ma tuddee toog rek tudd naa mbootaay yëpp ndax yaakaar naa ne ñoom ñëpp ñu bokk benn objectif ñu ngi nag di beral cant ak ngërëm commission pédagogique et scientifique bi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi ba toll fii ndax c'est pas hasard liggéey bi metti woon na yàgg na depuis avril ba léegi ñu ngi si nekk di liggéey suba ngoon guddal bëccëg ñu ngi waxtaan ak directeur école yi di jël épreuve yi di kër ñi nga xam ne ñooy population yi pour ñëw di séerancer kon loolu nekk na liggéey boo xam ne metti na lool kon en tout cas maa leen di remercier baax surtout le président de la commission muy monsieur Lamine Ndiaye donc ñu ngi koy baral cant ak ñu si àndal arabe bi war a jàngoo soo nekkee mag da nga rëccu kon ndokk waaye ba ATEL amee gis boo xam ne nii boo xam ne waaye xale yi nga xam dafa ne si koñ bi jàng sax dina bëgg dem di jàngi li ëllëg bokk si programme bi waaye tamit pare ñu xam jël leen tey doon lañ jàng ëllëg tey jii di nekk ay li nga xam ne nii yàlla may ndomb daal si dëkk bi boo jox leen poste yi mala mat kon loolu ay soññe la si association bi kon ñu ngi wax ndaw ñi nañ gën a jàng baax a baax na jàng nag moo jor réew kon boog foofu la ñuy sufee kàddu yi rek di sant képp xam ne teewoon na fi rek invité yeeg pare yeeg yaakaar naa du mu nekk di lim sax dafa jur ndax taal bi ko képp fi toog rek jàppal le président Khadim mu leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. EFA Taysirou ñoo ci war a joŋante ak waa Gaynde Fatma
comme niñ ko daan defee dañuy clarifier yenn modalité de déroulement yi nga xam ne moo ñuy gunge ci final bi pour mu bañ a ñu wàññi polémique bi ak amalgame bi ak yenn contestation yi ñu clarifier quelques concepts muy question yi nga xam ne ay question individuelle la foofu laa njëkkee question individuelle joueur bu nekk wala joueuse bu ñu envoyé fële lay taxaw en face pour répondre suy répondre ñeneen ñi amuñ droit souffler ko réponse bi waxal ko et puis du commission bi moom mooy choisir ñiy répondre question individuelle mais capitaine équipe wala équipe bi ñooy concerté wu choisir kenn envoyé ko muy benn. deuxième modalité bi mënta ñàkk te ñu constaté ko ci demi-finale yi c'est à éviter pour la finale muy bu ñu poser question collective benn équipe war ko répondre supposons Taysir war ko répondre temps bi nga xam ne moom lañ alloué à l'école Taysir temps boobu lay Gaynde Fatma di bokk ak moom. Cela veut dire que su ma poser question Taysir su perdre question bi réplique bi ça sera automatique et immédiate duñ la permettre maanaam may la temps boo xam ne da nga koy réfléchir que ça soit clair. loolu amoon na polémique ci demi-finale bi c'est à éviter maintenant. voilà dañuy commencer avec l'école Gaynde Fatma. On passe aux questions d'actualité ou bien questions de culture générale pour l'école Gaynde Fatma. Vous écoutez attentivement, ce sont des devinettes. Donc écoutez les informations fournies pour pouvoir trouver la réponse. Je suis né le 22 septembre 1958 à Gossas. Je suis né le 22 septembre 1959 à Gossas et décédé le 5 avril 2024 à Paris. Je continue. J'étais un homme d'État sénégalais, Premier ministre du 6 juillet 2014 au 14 mai 2019. Je continue toujours. Je faisais partie des candidats de l'élection présidentielle dernière, bien que je n'avais pas battu campagne pour des raisons de santé. Qui suis-je? Le temps est épuisé, oui. Donnez la réponse. Bonne réponse, 10 points. C'est Mohamed Boun Abdallah Dionne, que la terre lui soit légère. Bien, dernière question d'actualité ou bien de culture générale pour l'école Taysir Oulassir. C'est une devinette également. On écoute les informations pour pouvoir trouver la réponse. Le ministre sénégalais de l'énergie, les points de suspension, et des mines, Birame Souleye Diop, a présenté le mercredi 12 juin 2024 au président de la République, son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, un échantillon d'une ressource énergétique fossile tant recherchée et attendue au pays. Je continue. Cette ressource est produite au champ de Sangomar. De quoi s'agit-il? Ou bien de quelle ressource s'agit-il? Comment on l'appelle? On prend le micro. Oui, donnez la réponse. Prenez le micro. On prend le micro ou bien on passe aux répliques. Oui. Réplique pour l'école Gaynde Fatma. Public. De quoi s'agit-il? Il s'agit du pétrole, oui. Il s'agit du extrait du premier baril de pétrole dans les champs de Sangomar. Donc c'est la fin pour la masse française. Maintenant on donne la parole à Oustaz Abdou Gaye pour la partie arabe. Merci. اذكر أنواع فعل الصحيح وفرقة
Taysirul Asir loolu mooy seen première question acca bismillah. aha Sahihul Salim, Sahihul Mahmoud, Sahihul Mud'af, al ijaba sahiha. Kon merci beaucoup waa Taysir pour 10 points. Bonne réponse boobu kon pour Nabou Souare moom xamul fu muy teg tànkam dégg nga. Aca su ko defee ñu daal di ànd ak waa Efa Gaynde Fatma. Aswal awal yaqulu uskur salasan min anwa fi'lul muqtal. Uskur salasan min anwa fi'lul muqtal. Aswal muwajjah ila firqa Efa Gaynde Fatma. 30 secondes Khala al ijaba khatiya. Aca ñu radd ko ak waa firqa Taysiru Asir boobu aywa misal ajwaf naaxis al ijaba sahih. daa mel ne affaire yi nar na metti voilà mi ngi noonu bonne réponse pour les jurys al ijaba sahiha aywa nee na soal bi nee na kan lañu njëkk a denc ci armée Touba yu njëkk yi kan lañu njëkk a denc ci armée Touba yu njëkk yi Moustapha Maroon al ijaba sahiha. waaye tàccu leen xale bi waaye loolu yaakaar naa ne am na ay mag ñoo ko doon laaj dañ ko tontu li may wane ne xale yi dañuy gëstu bu baax a baax li may wane xale yi ay musaqaf lañ vraiment. aswal xaamisa wal axira aswal yaqulu awalu man adina fi jumaati Touba al mahrusa. question bi nee na kan moo njëkk a noddu si jumaay Touba ji biñ ko tabaxee kan moo fa njëkk a noddu. kan moo njëkk a noddu si jumaay Touba ji bi ñu ko tabaxee ka fa njëkk a noddu jëmm ju tedd jooja kan la. am ngeen 30 secondes su fekkee tontuwu leen ñu jox ko al firqa Taysirul Asir. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana al ijaba sahih. Bonne réponse macha allah waaye tàcc leen deux équipes yi bu baax a baax. defe woon nañ ni final bi du neex mais final bi neex na trop kon su ko defee rek xam naa ni match bi foofu la yem xam naa dañuy daal di bàyyi élèves ñu daal di demal jëlaat seeni place ñu tàcc leen bu baax a baax tàcc wàll leen xale yi bu baax a baax. ku ci mel ni Nabou Souare ak Seynabou Gueye di nuyu suñ parrain yëpp ak marine yi nga xam ne teew nañ fi ak niñ jàppee ci bés bi kon dañuy ñëw ak yéen ci résultat yi doxoon ci diggante Gaynde Fatma ak Taysirul Asir et Taysirul Asir ñoo am 40 points ngeen tàccu ma ñooy encouragé waa Taysirul Asir di leen wax ne ndam li génnul xayra waa Gaynde Fatma ñoo am 50 points kon mu mel ne Gaynde Fatma moo jël coupe bi ñu ngi félicité waa Gaynde Fatma bu baax di encouragé waa Taysirul Asir di leen wax ne ndam li yëpp génnul xayra ñi ngi gërëm bu baax ñëpp ñoo xam ni ñoo sos ATL ba mu egsi fii ndax ñun bi ñuy doog a ñëw ci quartier bi biñ njëkkee tàmbali ñoom ñoo njëkk a ñëw seet si ni dañoo bëgg ànd ak ñun liggéey ñun de loolu mu ñu tax a jóg te bu ñu sañoon bala ñuy li ñuy wax béy ci sawewu tànk lay doon bu ñu sañoon lu ñuy def ci fii ñu nekk lañ koy tàmbalee bala ñuy wut leneen jàngalekat yi fa njëkk a jàngale xayra gii lañ nekk mën nañ sax fi lañ juddoo ndax Ami Amar bi nga xam moo yoroon classe CI ba fa njëkk a nekk fii la nag magam Moustapha mi nekk président booba moo nekkoon président bi kon nga xam ni ñun ak ATL dafa yàgg histoire la CFA Gaynde Fatma ak ATL bañ fi implanté woo ba léegi diggante bi rafet na
bépp bés bu ñu am lépp lu ñu xewle bu ñu ñëwee waa ATL ñoo ciy def seen lépp seen doole seen xalaat seen xam-xam ak seen matériel kon ñun tey jii mën nañu lii couronnement la rek yàlla moo def diggante bu yàgg yàlla rafetal ko ci kaw ñi nga xam ne ñoo woote ak ñi leen wuy si yàlla dafa boole seen i mbir muy ATL ak CFA Gaïndé Fatma ñuy gërëm nag di président yi fi jaar yëpp ñëpp muy sëñ Xaadim ak moom moo mujj ba ci ñi ñëpp rek ku lim da ngay juum ñoom ñëpp diggante bu rafet la ñu am waaye tey dañuy féliciter di encourager ki nga xam ne tey jii moom lañ dajeel final muy waa Taysiroul Assir di wax ni dañ ñëw léegi ñu présenté ma président bi xaw ma sax fi la directeur bi oustaz ni ma jama ni ma kii de moo jiitu Taysiroul Assir moom la ñuy dajeel waaye nag kii de moom maa ko doon jàngal ma ni kon day yàlla dina def sutura ci suñu diggante képp ku ko gañe rek xamal ni kajari sax ko gañe ndax ab sëriñ daara ak ndongo daaraam bu ñu dajee di jongante ku ci gañe rek sa morom a gañe kon tey jii mën nañ Taysiroul Assir ak Gaïndé Fatma yàlla boole na leen bés bii muy bés bu rafet ñuy sant di gërëm ñëpp nag bu wax ji bu guddee day yàgg mais sant nañ ñëpp di tàmbalee ci sant geeg nuyoo bi nag ci kilifa barab bii ñu nekk muy Serigne Bassirou moom sëñ Modou Boussa Dieng ñëpp xam nañ taxawaayam ci koñ bi ak ci jullit yëpp rek moom ak njabootam yëpp nag sëñ Abdou Karim bu ñu limee yi jum sëñ Fallou ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na kon man directeur ama li may am rek di ko wax mooy pour jeexal mooy félicitant élèves yi ci participer yëpp mais rawatina nag daara yi li ma ci gën a neex mooy cadeau yi ñu leen jox loolu mooy cadeau daara dañ koy jox alxuraan te alxuraan mooy lépp nag kon maa ngi félicité bu baax waa ATL di leen wax ni fii ñu teg seen tànk day foofu la te lii ñu tàmbali yàlla na jëm kanam yàlla na yegg fu kawe njort leen sant bu baax di leen jaajëfal nag samay jàngalekat ñi liggéey ba lii am di jaajëfal di félicité aussi élèves yi nga xam ni tey jii ñoom la yàlla jox ndam li wasalaamaaleykum wa rahmatullah